xadis bu Nawawi 40 xadis yi nga xamante ni Nawawi moo ko bind. ñëw ci xadis bu njëkk bi mu ne an amiril mu'minin Abbas Omar ibn Xataab radiyallahu anhu qaal maanaam jëlee nañ ci amirul mu'minin waaye ki nga xamante ni moo jiite woon jullit yi ginnaaw Abubakar mooy Omar ibn Xataab mu ne samitu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul dégg naa yonent bi mu wax ne innamal a'maalu binniyaat mu ne jëf yi mi ngi tënku ci yéene wa innama li kulli imri'in maa nawaa nit ku nekk lu mu yéene ci jëfam moom lay am maanaam li gën a am solo ci jëf mooy yéene te jëf boo yëf tamit liñ ci yéene la ci yàlla di fay. mu ne fa man kaanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi képp koo xam ne nga gàddaay dem ci yàlla ak yonenteem bàyyi caaxaan fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi gàddaay jëm na ci yàlla ak yonente bi. fa man kaanat hijratuhu li dunyaa yusiibuhaa képp koo xam ne nga gàddaay pour am àdduna aw imraatin yankihuhaa wala mu gàddaay ngir soxna soo xam ne dagaa bëgg a takk mu dem gàddaay ci réew boobu ngir jot ci soxna si fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi mu ne gàddaayam jëm na ca lam gàddaay maanaam kon loolu kese la ci am mooy soxna si kese la ci am mais du ci am fayu yàlla. xadis bi lu mooy teg si xadis bi léegi ñu ñëw ci njëriñ yi nga xamante ni moom lañ mën a jëlee ci xadis bi bu njëkk mooy xadis bi benn la ci xadis yi nga xamante ni moo ëmb lislaam parce que borom xam dañuy wax ne lislaam bi yëpp mën nga ko tënk ci ñaari xadis mooy xadis bi xadis Omar ibn Xataab bi beneen xadis bi mooy xadis Aïcha mooy man ahdatha fi amrinaa haadaa xadis bu dinañ ko jàng ci kanam incha allah xadis bi daanaka mooy tënk mboolem jëf yi nga xamante ni jëf yu nëbbu la mboolem jëf yu nëbbu yi jëf yi nga xam ne jëf xol la nekkul ay cër moo koy jëf yu daanaka xadis bi da leen dugal boo ci jëf bu mën a doon boo xam ne ci xol la aju rek yéene bi mooy tax mu nga am ci fay wala nga ñàkk ci am fay fekk yéene bi dafa nekk yéene boo xamante ni bu sell la te yàlla kese tax di nga am fay yàlla fekkee nag yéene bi nekkul yéene bu baax wala yéenewul sax kan su boobaa nekk du ci am fay yàlla ci misaal ki nga xamante ni da doon dafa nelaw maanaam heure nelaw dafa jot mu nelaw ngir ne bu yeewoo coono bi amoon yëpp dina dañ pour mën a am sawarte pour jaamu yàlla loolu moo nekkoon ci yéenam ci nelaw kon même biir nelaw bi mu nelaw sax yàlla da ko bindal tiyaaba mais ki nga xam dafa ñëw nelaw pour nelaw rek maanaam dafa bëgg nelaw rek ñëw nelaw te yéenewul dara ci nelaw bi su boobaa du am tiyaaba ci nelaw bu mu nelaw. ñaareelu njariñ bi mooy xadis bi moo lay ràññeel jaamu yàlla yi maanaam dañuy ràññeeku yenn yi bu nekk da ngay ràññeeku sa morom maanaam dara mën na bañ a nekk jaamu yàlla mais nit ki yéene ci jaamu yàlla da koy def mu soppeeku mujj nekk jaamu yàlla waaye nit ki ñàkk ji yéene jaamu yàlla day tax mbir mi lim doonoon rek mu doon ko du nekk di jaamu yàlla ci misaal ki nga xamante ni dafa xiif léegi muy lekk ngir mën a am kàttan pour kàttan bu mu jaamu ci yàlla kooku lekk bi mu lekk da ci jaamu ci yàlla fekkee nag waa ji dafa ñëw di lekk noonu rek yéenewul dara su boobaa loolu du ci am tiyaaba ndax yéene moo ci nekkul. beneen bi mooy yéene yi ñuy wax ni yëpp nekkul loo xam ne da koy tudd ci làmmiñ mais ci xol la koy yéene maanaam la fait que mu jóg jël décision pour jëf ji rek léegi yéene bi day am ci misaal ki nga xamante ni julli daa jot mu jóg jël satala bi du ci ndox commencé jàpp loolu day wane ne moom yéene na parce que bu yéenewul woon kon day toog fi mu toog rek du jóg du def dara. mooy xadis bi day soññ nit ki ci mu sellal ay jëfam parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa séddale nit ñi ñaari xaaj ci xadis bi mooy koo xam ne day gàddaay ngir yàlla ak àllaaxira yàlla fay ko ak koo xam ne day gàddaay ngir àddina gis bu njëkk bi mooy lu baax ni mooy ki nga xam ne day gàddaay ngir am ngërmande yàlla am texe àllaaxira benn mooy ki nga xam ne day gàddaay ngir intérêt àddina kese boobu moom nit ki du ci am dara ci
fayu yàlla. beneen bi mooy maanaam xadis bi day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale bu baax lay jàngale bu mucc ayib parce que dalay def détail ba nga xamante ni yow di nga mën a mbir bi dana leer ci yow. waaw ginnaawam ne innamal a'maalu binniyaat mooy maanaam jëf yëpp ci yéen la tënk wa innamaa likulli imri'in maa nawaa maanaam bu njëkk bi mooy jëf ji ci boppam mooy innamal a'maalu binniyaat mooy jëf ci boppam la wax atem ba pare léegi wa innamaa likulli imri'in maa nawaa léegi li ñu jëf maanaam li ñu jëf tamit mu leeral atem waaw maanaam taxale mbir yi wala tënk ko pare nga doog a détail du bokk na ci rafet ak jàngale yonent bi nga xamante ni képp koo xamante ni da nga koy jàng pour nga comprendre ko dina yomb. fi mu waxee ne fa man kaanat hijratuhu ila allahi wa rasulihi mu def ci atif boo xam ne waaw la waaw day mel yàlla ak yonent bi la mais loolu lépp loo xam ne mbir la moo xam ne dafa aju ci sharia mooy dafa aju ci lislaam sharia atu sharia man nga wax ne yàlla ak yonent bi ñoo xam maanaam comme bu laajoon nit ki benn masala ci diine boo xam ne xamu ko ñu laaj ko ateem mu ne allah wa rasuluhu alam yàlla ak yonent bi ñoo xam loolu du wér la parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo xam ne diine la moom xam na ko fekkee nag loo xam ne nekkul mbiru sharia mi mbiru àdduna bi la ak li ci aju loo xamante ni kumpa la boo xam ne yàlla kese moo xam ci misaal nit ki ñu ne ko kañ ndax suba dina taw mu ne yàlla ak yonent bi ñoo xam loolu moom njumte la du ko wax dafa war a wax yàlla kese moo xam ndax day taw suba wala taw loolu yonent bi mënu ko xam loolu yàlla xamal ko loolu yàlla kese moo ko xam day wax ne comme li mu wax ne allah wa rasuluhu alam loolu dara nekk ci parce que loolu dafa nekk loo xam ne ci sharia la aju mooy masala boo xam ne diina la aju bu laaj nit ki xamu ko mën na wax ne yàlla yonent bi ñoo xam